asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum nuyu nañ leen siyaar nañ leen fii ci 94 Walf Sénégal seen actualité question réponse seen actualité question réponse nag voilà ki leen koy defal di Ibrahima ak Ibrahima Kaka waaw mu nekk nag loo xam ne wax dëgg yàlla saa su nekk rek di leen ko kal fii ci actualité question réponse kon nag yaakaar naa ni tey dinañ leen indil lamb ji buy am ak bu amee ba pare. voilà loolu dinañ ci ñëw ci actualité bi nga xam ni moom lañ teg tey ci tableau bi voilà tableau baa ngi nii tey muy seen actualité question réponse mu jëm ci làmb ji avant làmb ji ak après làmb ji beneen bi ci des tamit dinañ ñëw ci ñi nga xam ne ñëwoon nañ Sénégal muy waa TikTok foofu tamit dinañ ci ñëw mu bokk ci actualité bi incha allah rabbi koñ leen ñu rek léegi ci kanam tuuti ñu bàyyi Ibrahima Kaka mu ñëw nuyoo. asalaamaaleykum nuyu nañ leen siyaar nañ leen bu baax a baax di nuyu Ibrahima mi nga xam ni moo doon nuyoo léegi bu ko defee nag di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci site bi di 94 Walf Sénégal seen actualité question réponse ñu leen koy defal fii ci 94 Walf Sénégal ñu ñëw indi tableau bi voilà comme ni ko Ibrahima waxee voilà tableau bi nag gis ngeen ko noonu voilà mu nekk nag loo xam ne ni yaakaar naa ni tey ci leen bëgg a ñëw muy actualité voilà. benn mooy làmb ji nag gis nañ ni ñu bari ñu ngi ñaxtu surtout nag ñi nga xam ne ni seen yoon nekkul ci làmb dañuy dem dikk maanaam làmb ji buy am xale yi da nga leen di gis ci mbedd yi wax dëgg yàlla ñuy def xeetu violence loolu mooy dëgg beneen bi ci des tamit bu làmb ji jeexee da ngay gis ni dañuy def violence mooy maanaam da ngay gis ñoo xam dañuy agressé waaw dañuy agressé loolooy dëgg da ngay gis ñuy dox ci territoire télé bi ko ñu gis jàpp ne yow yor nga téléphone bu mën a këf dañ koy këf. voilà loolu la ñuy wax chaque jour bis bu yàlla sàkk dañ ni yéen ñi nga xam ne ni yéen a nekk ci kanam ngeen nekk maanaam tey jii ay influenceurs yéen a influencé ndaw ñi bañ leen di wuy si ci làmb ji kon yaakaar naa ne wóorul rek ngeen nekk fii rek continuer comme nii rek voilà nga xam chaque jour bis bu yàlla sàkk bu làmb amee da ngay gis ñu baree bari dañuy tiit du nangoo sax demati di doxi seen soxla loolu nag du samay wax. Sénégalais yee ko wax voilà kon seen question réponse seen actualité ñu bàyyi Ibrahima mu ñëw bu ko defee ñu gën a continuer gën a xuus bu baax a baax ci waxtaan bi. voilà Ibrahima comme ni nga ko waxee rek voilà mu nekk nag ni maanaam làmb ji comme li nga ci wax rek ndax wax dëgg yàlla li ñuy def ni ñun dañuy jottali rek Sénégalais yi ñoo ko wax voilà jàpp naa ni Ibrahima Kaka li mu fi wax nii pour làmb ji bëgg rek maanaam comme sunu sport la. doonoo ko moom yéen a ko moom kan dafa war a nekk loo xam ne ni yéen war ngeen a gën a mën a organiser bu baax a baax surtout nag ñi nga xam ne ay takk der lañ jàmbaar lañ wax dëgg yàlla waaye bëgg nañ daal wax dëgg yàlla làmb comme moom mënuñu ko fee interdit te am na ñu ciy liggéey dafa jot sëkk ñoo xam ñi topp ci seen ginnaaw ñan la voilà waruñu dëkk fii rek nekk fii rek après làmb day metti parce que sport la. dafay bari ñoo xam ne ni seen mbër bu daanoo dootuñu am maîtrise lu leen neex la ñuy def ci mbedd mi bu ñu génnee ku ñu mën a agressé dañ lay agressé loolu gis ngeen ko vidéo yi bëgguñu koo wane waaye bu fekkoon buñ ko wanee duñ ci am benn signal kan dañ koy wane waaye dañuy teg photo rek gis nga ko comme technicien bi ni mu def bu ko defee voilà xel mooy motal lee ci des mais amaana daal mooy yéen fi mu toll nii jot na sëkk yéen moomatu leen seen bopp ndaw ñee leen moom yéen leen woo ci seen bopp ba nu gëm leen gis leen ñi ñuy dem stade te buñ jógee stade ñi seen yoon nekku ñuy këf seen i téléphone di këf seen i montre di këf seen xaalis di këf seen i moto loolu wax dëgg yàlla loolu moom war naa jeex ci 21e siècle bii ñu toll 2023 parce que moom làmb moom bu fekkee dafa dem ba maanaam day jur ay violence moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax loolu nag du su may wax de sénégalais yee ko wax voilà kan moo tax Ibrahima Kaka loolu mu wax noonu lu am solo la voilà kan Ibrahima Kaka yaakaar naa dellu si bu ko defee rek xam nga gën ñoo leeral bu baax a baax li nga xam ne ni waaw li nga xam ne ni moo di làmb ji kon ñu bàyyi Ibrahima. voilà ba tey rek Ibrahima Kaka ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyuwaat ñi nga xam ne dañuy topp ci site bii di 94 Walf Sénégal lépp lu ñu fi wax rek sénégalais yee ko wax maanaam nekkul ni contre la wala iñaane wala déedéet ñun nekkuñu foofu sax ndax àdduna bi ñu toll yaakaar naa kenn mënatut a iñaane kenn ndax ba faneen xewee ba léegi kenn sonnatut lii may wax nag ñi nga xam ne ay borom xel lañ xam nañ ko voilà dañuy wax rek li nga xam ne ni moom la population bi wax làmb ji dafa metti booy supporter dafa metti
boo supporté jee ba delluwaat sa kër dafa metti parce que déjà lii problème bi mooy dafa bari ay xale yoo xam ne nii xëyuñu góontuñu demuñu fenn voilà làmb lañu yàkkamti mu ñëw voilà bu ñu làmbee ba pare ñu jaar ci mbedd yi voilà ku ñu mën a agressé la ku ñu mën a nangu sa porof téléphone te loolu yëpp làmb jee ko waral kon nag yaakaar naa war na ngeen a jëlaat ay solution ci làmb ji loolooy dëgg nag làmb nag bari na ñoo xam duñ nangu kenn ko ci wax mais réew mi dañ koo bokk kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla am nga sa xalaat te am na ñoo xam dañoo am seen xalaat te mënuñoo xam nu ñuy def ba loolu waaye ñi koy wax bari na làmb ji violence bi daa bari yéen nag yéen ay xool bu baax a baax yéen ñi nga xam da ngeen a yéen ay fan si club yéen voilà kon yaakaar naa gis ngeen ko nii mu nekk loo xam ne nii daal war nañ cee jël suñu matukaay kon yaakaar naa ni daal foofu la ñu yem ci làmb ji bu ko defee ñu duggaat ci beneen actualité bi bu ko defee ñu continuer bàyyi Ibrahima. voilà sëñ Ibrahima ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp saa su nekk ci site bii di 94 Walf Sénégal seen actualité question réponse voilà ñaari nit yoo xam dañ koy def muy Ibrahima ak Ibrahima Kaka voilà. làmb ji nag loolu lañ ci doon indi gis ngeen ko noonu ci table bi technicien bi tegoon ko fa ñu ñëwaat ci deuxième point bi mooy ministre bi nga xam ne ni waa TikTok dañ koo seet si woon li ma dégg ni moom la leen wax nag loolu moom wax dëgg yàlla dégg naa ci message boo xam ne bu fekkee noonu la demee loolu moom lu am solo la ñépp a ko soxla wax dëgg yàlla parce que TikTok ni ñu koy utiliser fii ci Sénégal ba tey am na ñoo xam di seen noo xam dëgg TikTok voilà kan dañuy dund suñ kaw te duñ dund ci seen kaw voilà loolu moom danañ ci ñëw kan technicien indil ñu ministre bi waaw Moussa Thiam voilà mu nekk koo xam ni moo yor wàll voilà ñu jëm ci yii rek mooy ay réseau ay télé yooyu noonu voilà waa TikTok ñëw nañ fi di wax seen jafe-jafe bi nga xam ne ni TikTok da ko am fii yaakaar naa ne nag xale yi ciy dund ak ñi nga xam dañ ciy business li ma dégg ñu ni bu fekkee ñoom mën nañoo fexe ban am ñun sunu TikTok boo xam ne ni danañ ci jàllale contenu yu mën a nit ñi mën a gis wax dëgg yàlla yu mën a nit ñi mën a gis ba pare nag ña cay jàllale ay contenu ñu leen di fay maanaam ñu monétiser fii nii TikTok te ni ma ko déggee voilà bu dee loolu moom wax dëgg yàlla bravo dañ ko war a tàcc parce que fii Sénégal daanaka mën naa ne ñu pauvre dañ fee bari te seen xel la ñuy utiliser yaakaar naa ne kon bu waxee lu mel noonu pour monétisation bi fii nii ci TikTok fii ci Sénégal xaw ma mën naa nekk wala mënta nekk mais loolu lu am solo la bu ko defee nit ñi jógee ci wax dëgg yàlla yàqante der beeg génn vidéo yoo xam loolu moom wax dëgg yàlla du pour TikTok moom wax dëgg yàlla loolu moom nekkul lu civilisé TikTok pour liggéey la ñoom ñi ko liggéey lu tax ñu def délégation ñëw lu tax mu jaral leen ko xam na ni ñu ngi gagné ay milliards ci seen plateforme bi te tooñu ñu kenn parce que dañoo defar seen plateforme léegi ñun nag dañoo war a way comme ñoom niñ def léegi yor nañ seen plateforme indi nañ ko fii voilà ñiy dugal contenu yi tamit xool contenu yi dugal contenu yi ñu dugal bu normal ñu signalé ko mu deñ parce que tamit wax dëgg yàlla réew mu nekk daa am ay loi daa am yenn vidéo yoo xam ne kenn dugal am na ci foo xam ne sax boo fa demee ci yenn réew yi TikTok du fa dox parce que xamoon conséquence bi ñu leen nar a jural ak li ñu nar a jural ndaw ñi lii nag du question man damaa faral kii man faraluma kenn TikTok bi ñi ci nekk di liggéey daa bari te gañeeguñ ci xaalis te dañ coo war di gañe xaalis moo tax bu waxee lu mel noonu waa TikTok kan yaakaar naa ne félicitation rek lañ ko war a wax xam naa ñu bàyyi suñu Ibrahima Kaka te tàggu leen man moom fii laa leen tàggu suñu Ibrahima eggale leen bu ko defee ñu eggale yéen bu ko defee ñu tàggu leen ba beneen yoon seen question réponse fii ci 94 Walf Sénégal. voilà sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax di jaajëfalaat gars yi bu baax a baax waaw TikTok mooy ministre bi nga xam ne waa TikTok seet si woon nañ leen mu nekk loo xam ne nii yaakaar naa ni kenn ku nekk fi mu toll nii war ngay xalaat bu baax a baax maanaam am na réew yoo xam ne nii TikTok du fa dox li tax loolu mooy conséquences yu mel nii lañ gisoon voilà am na beneen plateforme boo xam ne du ma ko tudd di leen may bës boobu tamit TikTok du fa dox dégg nga boobu tamit du fa dox parce que conséquences yi muy def moo tax parce que gis nga TikTok bi muy door a dugg ci Afrique surtout Sénégal gis nga ni ñu ko doon jëfandikoo nit ñi boobu xamaguñ ko bu baax ñuy adapté ndànk-ndànk di adapté ba ñu demee ba xam ko ba mu miin ko rek gis nga ko lim ñu jural tey dafa am ñoo xam ne waajuruñ leen ci internet dinaa ko wax di ko waxaat waajuruñ leen ci internet moo tax doonoo ñëw rek ni rëbax ci internet moo tax plateforme bii ci TikTok day ciy gis façon vidéo bu nekk voilà amaana ñooñu bu ñu xamul dëgg business bi nekk ci TikTok duñu dugal façon vidéo yooyu ak di yàq ay deri jàmbur ak di non déedéet loolu taxu ko jóg xaalis ci nekk xaalis boobu nañu fexe ba jot ci bu ko defee ñu ciy faj suñuy soxla bu ko defee suñu réew di ci gañe
voilà bari na yoo xam mënoon nañ koo toj fii yaatal ko bu baax a baax mais waxtu wi dañoo jot moo tax mënuñu koo yaatal mais kenn danañ ko gën a yaatal waaye dinañ ci ñëwaat ndax am na yeneen plateforme yoo xam ni ay yeneen i réew ñoo ko moom te teewul ñooñu seeni borom ñi ngi ciy gañe xaalis bu weex tàll réew moom di ko jariñoo foofu la adduna bi toll moo tax kan kii di ministre bu waxee loolu noonu ni dañoo war a monétiser te dañoo war a xool contenu yi ci jàll loolu c'est normal dëgg la parce que tamit waa TikTok dofuñu am na ci ñoo xam ñu ngi liggéey ci TikTok fi la boo demee fi mel ni siin seen TikTok lan la dañuy wane mbedd yu set dañuy wane ay oto yu rafet dañuy wane maanaam ay influenceurs yoo xam ne ay nit lañ loolu mooy seen TikTok luñ bu ñu gisee benn morceau ci mbedd mi ñu jël ko teg ko fee dugal ko ci seen TikTok day dox bay bëgg a dee te duñ tooñ kenn voilà loolu mooy internet mais chaque jour dañ koy wax waaye fi mu toll nii booy wax lu mel ni dañ lay saaga naan kii taxamul non loolu mooy dëgg voilà internet ñëw na rek lu ma neex am naa moyen de communication am naa moyen de vidéo lu ma neex lay dugal non loolu du internet moom wax dëgg fa yàlla nag vraiment ñoo bokk nekk ci internet bi na civilisé nay neex def leen lu leen neex mais gañe leen ci xaalis waaye di consommer te du ngeen gañe xaalis délégation bi bii di TikTok lu tax mu jaral leen mu ñëw ñu ngi ciy gañe xaalis bu ñuy gañe suñu kaw nag nañu fexe ba ñoom ñu xam bu baax a baax voilà mais côté boobu moom félicité nañ ko ci bu baax a baax mbir mi continuer la rek ñu fi nekk rek défendre sa réew défendre say doomi réew loolu mooy dëgg 94 Walf Sénégal lii leen indil tey ñu indil leen lu jëm ci làmb ji ak TikTok muy seen actualité question réponse